أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ñëw ak yéen ci ndéwénal goo xamante ne nii képp ku ko def suñ borom mën na laa sutural nga ubbeeku ci wàllu am ci wàllu am xéewal xaatim la nag. xaatim bi nag mooy allahu nuurun karimun hakimun latifun sakiyu baasitu maliku wahabu taahiru asiisu jaameu samadu daaimu haadi yaasin loolu mooy xaatim bi allahu nuuru karimun hakimun latifun sakiyu baasitu malikun wahabu taahiru asiisu jaameu samadu daaimun haadi yaasin xaatim baa ngi noonu kon xaatim nag bu la neexee da nga koy bind ni nga ko gisee nii rek kamatara loolu la ñuy wax kamatara waaye boo ko mënee dugg nag ci dugg ni tamit day gën a leer xaaral ma wax leen dugg ni boo koy bind da ngay bind allahu boo tracé xaatim bu pare côté bi fare sa côté droit nag da nga koy bañ a fermer ci kaw côté bi fare sa côté droit da nga koy bañ a fermer bu ko defee de tracé nga xaatim bi da ngay bind allahu def baasitu def jaamew gis nga ko da ngay fi allahu nekk da nga fay def allahu fi baasitu nekk nga dikk def fi baasitu fi jaamew nekk nga def fa jaamew fi daaimu nekk nga def fa daaimu fi haadi nekk nga def fa ñëw def fa haadiyu nga ñëw fi wahaabu nekk nga dugal fa wahaabu nga ñëwaat ci sakkiyu dugal fa sakkiyu nga ñëwaat ci hakim ca kaw ca koñ bu mujj ba ci sa loxo càmmoñ nga dëggal fa hakim nga ñëwaat ci taahiru fi taahiru nekk nga dugal fa taahiru boo paree dugal nga taahiru pare da ngay ñëwaat ci yaasin fi mu nekk nga dugal fi yaasin boo dugalee yaasin pare tamit nag da ngay demaat ca karim fi mu nekk nga dugal fa karim boo dugalee karim pare da ngay ñëw ci latif nga dugal latif nga ñëw ci maliku nga dugal maliku ba pare da ngay def nga dugal nuuru boo duggee nuuru pare nag da ngay def samadu boo defee samadu pare nag yaa ngi def asiisu mooy mujj dugg bu dee dina ko duggee loolu mooy li ñuy duggee xaatim boo ko mënut dugg nag moom da nga koy def kamatara rek kamatara dafa am mooy ni nga ko gisee rek nga koy binde waaye bu dee yoon wi nag moom noonu nga koy duggee bu dee da ngay dugg xaatim ndax musallas la kon murabba la kon ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum lii daal ku ko def bu la neexee da nga koy sangoo bu la neexee da nga koy raayoo nag xaatim bi tamit bu la neexee nga bind ko ñetti yoon bu la neexee xaatim bi da nga koy bind ñetti yoon nga di ko raayoo wala nga di ko sangoo da nga am xéwal de waaw ci sàkkiteefu àddina yàlla da nga ci am xéwal bu yaatu loolu nag